réew moo xam ne tu es obligé tout le temps de génn def lijjanti muy lëj rek waaye lu Diomaye wax lu ciy problème nañ def ma déglu vidéo bi challenge naa ko sax ma teg sama challenge ñu déglu Diomaye lu mu wax ñu ñëwaat ñu xool interprétation yi ci nit ñi interpréter pourquoi. Quand c'est vous qui venez à Dakar, vous quittez chez vous, vous allez chez vous. Quand je quitte Dakar aussi, je quitte Dakar pour aller chez moi. Parce qu'en Guinée-Bissau, les citoyens sénégalais se sont forcément chez nous. Entre le Sénégal et la Guinée-Bissau, tout nous lie. Ah lii de la Diomaye wax Sénégal nag am nañ problème gis naa ñu ci bëri di ko challenge pour saboter ñooñu dama leen di comprendre ay waa boor ba la dañuy saboter pour dañuy challenge pour saboter man li ma mënul comprendre mooy patriote ya cay des commentaires naan oui gisuma li problème bi en tout cas français yi leer na nangam ak nangam comme s'il y a un problème ak li Diomaye wax ñaari chose laa di xamal wallaay Hachim bu ngeen amee 1 minute seen temps ma leeral leen li xew ci lii Diomaye wax am ngeen il se trouve que ñi déggul français dara amuñu benn problème ak li Diomaye wax amuñu ko ñi dégg français lool it amuñu problème ak li Diomaye wax maanaam ñi déggul tey déggulu xam ñi xaw a dégg rek tuuti tey góorgóorlu ñoo am problème ak lii Diomaye wax quand je quitte Dakar pour venir chez vous, je quitte chez moi pour venir chez moi. Quand vous quittez chez vous pour venir à Dakar, vous quittez chez vous pour aller chez vous. Entre le Sénégal, à Bissau ou bien en Guinée, le citoyen sénégalais se sent forcément chez lui. Le Sénégal à la Guinée, tout nous lie. Dit le Diomaye wax. ñi dégg di góorgóorlu tey teg xel ñoom lay waxal ñoom lay tontu ndax ce type de discours là pour rek ngeen am tout c'est un style de parole boo xam ne mën nañ ko considérer comme un exemple de tautologie yenn saa yi da nga gis ku formuler une phrase d'une tautologie qui ne veut rien dire mais franchement ku xam président Diomaye ak mission bi mu am ak li ñu woote ci unité africaine ak fi ñu jëm ci maanaam ñun Afrique booloo te bu ñu gisee acte yi mu teg maanaam demul France demul États-Unis mu dem Mauritanie Gambie Guinée te je suis sûr que noonu la ko nar a toppee ci pays africain yépp ji ba am lu mu consolider ku dégg loolu ku xam loolu xam ne cette tautologie là veut dire beaucoup de choses et pour yéen ñi xamul mën ngeen a dem xool c'est quoi une tautologie répétitive wala une tautologie autoréférentielle parce que mën nañ comprendre ngeen bëgg a saboter mais bu ngeen bëggee saboter li nga xam ne si ak ci Diomaye di teg nga xam ñi nga xam ne comprendre na la mission que Diomaye doon doxi ji Guinée bi mu waxee li war nañ ñoom ñëpp dañuy comprendre pourquoi il l'a dit ak sur quel contexte il l'a dit de manière redondante pour souligner ou renforcer un concept et ce concept c'est mooy li nga xam ne mooy mission bi mu demoon doxi ji ca Guinée mooy mission ba mu demoon doxi ji ca Gambie mooy mission ba mu demoon doxi ji ca Mauritanie il faut que ngeen réfléchir li mu wax dafa clair et limpide et en termes de tautologie ça met en lumière l'idée de domicile ou de patrie en fait qui reste constant entre ñun dëkk yi ñun ñi nekk ci dëkk yi Sénégal Guinée Mauritanie nangam peu importe nag le lieu physique où se trouve la personne loolu lay nekk di souligner fii di ko éclaircir de manière très simple et charmant aussi hein ndax booy bi dafa charmant booy bi dafa élégant ci ni muy waxee il utilise des phrases simples il parle à tout le monde ki dégg ki déggul ñëpp lay waxal ñëpp maanaam storytelling bu yéeme la nekk di dégager ci ni muy waxee buy wax ak sëriñ yi buy wax ak yeneen présidents yi en fait il incarne un nouveau type d'Africain te loolu c'est à souligner c'est à applaudir
man nag je vais le challenger dinaa challenger li mu wax pour mu siiw ndax lii ñëpp ci war a jot ñëpp war a xam mission bi nga xam ne Diomaye moom la war a nekk di dox ndax mission bu exceptionnelle la na sa jàmm yàgg président bébé ki lay étifar wax ko mu laale tere fii nga xam ne président bébé lañu yor di nga jubbanti Sénégal ba ca kanam opposant yi naan ngeen a opposé lu yàgg Diomaye day def 10 jox Sonko def 10 Birame Souleye def 10 El Malick def 10 ñun mbocc yi judd sax mën nañoo amee 10 de ah ñoom ak ñëpp nar a amee 10 50 ans d'opposition laa fi nar a gis lii ay wallaahi Yacine Sénégal am nañu xoromu nag